ala tere na amul benn buur bu ñu war a jaamu bu dul moom noo ngi baalu ak ñëpp te di leen baal ak tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp bokk yi sunu xutba tey mi ngi jëm fàttaliku guddik yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam fàttaliku guddik yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam muy guddi goo xam ne guddi gu bari ay njariñ la waaye la guddi la goo xam ne gu làmboo ay ngëneel la muy guddi goo xam ne bokk yi saa yu weer wi teroo ngeen dégg ñu ni tudde ay salafis ñu di ci wax waxin yoo xam ne waxini contre la ngir mag ñi nga xam ne seen fawq ak seen mahabba ci diggante yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tax na loolu ñu di ci nekk guddeeg bëccëg damay wax ne saa su ne ñoom ñiy contesté mbindu mag ñi wala jëfiinu mag ñi muy gàmm muy màggal muy leneen waroon nañ di yër mbind ñi ñuy contesté ci seen i wax xam nga nit su fekkee ne doo yër am mbindam doo yër am njàngaleem ba noppi toog sa ruq di ca wax loola neex yaa ngi toll nit bala nga koo mën a contesté da ngay jër la muy bind ca maam Alaaji Malik maam Cheikhul Xadim maam Ibrahima Ñas ak ñeneen ñi ñel na ñoom seeni mbind ci boppam képp ku koy yër sa xol dana bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam seen lépp dañ koo joyal ci liggéeyal yonante bi seen lépp it dañ koo joyal ci bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu yi nag fi la sut yanu bool nga bëgg a xam la nekk sa bool ba ca tolloowut ak moom ci erreur ngay jëkk ñoom dañ leen a sut mag ñi dañ leen a sut te ñoom mënuñoo fexe ba xam li mag ñi yanu ngeen ñu xam li mag ñi yanu nag faw ñu nangoo liir mbind mag ñi faw ñu nangoo liir mbind mag ñi waaye dama leen wax du ngeen ñu teree gàmm du ngeen ñu teree màggal ku gàmm danaan gàmm ku gàmmu danaan ma gàmm ku màggali ñu màggali ku màgg dalul màgg gis nga imam bi nekk gàm bi barki dem ak imam gën a su ndaw taxaw ci minbar naan màggalu Tuuba dem màggalu Tuuba nee na dem ci barab yi ni jaaloo kat dafa dangam nee na moo gën dem màggalu Tuuba ndax ku fa dem ab yéefar bi di wax yi doy waar bokk yi waaye ñoo ngi jëfal sëñ Pape Demba Diop mi nga xam ne moo yor baatu sëñ Tuuba ci gàmbi jo ci gàmbi taxaw na ci taxawaay bu am solo da leen faa jëlle ñoom ñiy wax dem te al majlisul aala bi nga xam ne ñoo yor wàllu l'islam bi ci gàmm ànd ak délégation bi mu war a àndal yépp dem wax leen taxawaayu si kër sëñ Tuubaa taxawaayu yoonu murid ak li yoonu murid di taxawoo ci biir gàmm nga xam ne su bàyyi woon moom taalibe mën nañoo jëflante ak imam boobu waaye taxawaay bi sëñ Pape Demba Diop taxaw ak taalibe day taxawaay bu am solo da leen wax bu kenn xeex bu kenn def dara danaa ko lijjanti ba fan yii bu ngeen gisee ci internet bi ñoom bind nañ benn leetar boo xam ne da ngay tuuba ko jéggul sëñ bi nit ki lu mu xamul xamu ko yàlla xamalul nit kenn lépp yàlla xamalul kenn lépp de te lii wax sunna sun mag ñii ñoo leen dàq jàng sunna gën leen a xam sunna gën leen a dund sunna gën leen a fonk rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te ñoom bu mu xëyee guddi ak bëccëg luy contesté yow la ñuy def waaye mënuñoo contesté ba ñun bëgg nañ ko ñun am nan ko nan ñu ca ba dana ci leen nekk nan ñu ci baax nan ñu ba ci sëñ Tuubaa ak Alaaji Malik ba ñu sëñ Tuubaa ak Alaaji Malik Seex Ibrahima ak suñu mag ñu baax ñii ñoom nan gëm leen gëm sottal seen i sikkam ak gàttal seen i caaya naan sunna ñun ñu ñam suñu sunna ñu gëm ñii ñu gëm di ko dund ba bu ëllëgee ba xam ñoom ñii di tàbbale àjjana ak sawara ba xam ñoo moom sawara ak àjjana bokk yi li fi mag ñi indi bu du woon mag ñii ci réew ñi ci àdduna fii lu bari dana raaf ci diine kon nag yàlla na leen yàlla dolli ay leer ci liggéey bi liggéey l'islam bokk yi xam ngeen ne gàmm feet la boo xam ne feetu l'islam la boo xam ne war na ci bépp jullit boo xam ne ab jullit nga su bis bi dikkee nga yëg ne bisub gàmmu dikk na ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan def di war bisub altine
ñu ne ko loo ci jublu mu ne màggal bis ma gën a jamono jullit bu ci nekk su weeru gàmm jotee teroo war ngaa yëg ne ki tax ñu bind la ki tax ñu bind lépp luy dukkati ci kaw suuf waxtu yu gën a woon jamono jot na loolu nag jullit bu ci nekk danaa war bépp taw jihaad salimiya boo xam ne lislaam daganal na ko ngir ñu màggal ko ca su boobaa yow war nga ko caa màggal ci ca lan lay jural ëllëg ay ndaxañteef la yoo xam ne njariñ yu kenn xamul lu mu doon la mooy njariñ yu àdduna ak àllaaxira bu demee nag ci seen i mbind ñoom ñooñu ma doon tudd soo ba tey danañ ci fekk aw jàngalin woo xam ne danañu leeral kan mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye danañu leeral lan la guddi gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam taxawoo Cheikh Bamba nee na mawliduhu muassam mubarakun muhtaram nee na guddi gi rasulullah sallallahu alayhi wasallam lun màggal la lun barkeel la lun warmaal la war na daa ne war na taadimuhu yanxatimu ala sawi taqaddum mooy ñu fi jiitu woon laata ñuy ñëw bayaankat bi doon na ko wax léegi doon na tudd Seydina Ousmane di tudd al Ma'ruf al Qarqi di tudd al Imam al Junaydi lañ ca daan def te loolu bu ngeen demee ci téere yi fekk ko ci ala sawi taqaddum waaye su Tuubaa waxaan ne taasimuhu bi sunna yaquduna lil janna bi ziyaadul minna li muxlisil muazzam li war mooy boo koy màggal nga teg ko ci sunna xam nga li kon guddi gàmm ngay caaxaan wala guddi màggal ngay caaxaan teg ci sunna nag weesuwut bu dee mbooloo la nan ber góor ñi fële ber jigéen ñi fële di jàng alquran ak a zikar ak yu mel noonu te bañ di jaxasoo te lépp loo xam ne day waral gàkk ñu ko cay génne su boobaa mooy ataasim bi sunna waaye dem gàmm ji ne ci barab boo xam ne yow gàmm la tax a jóg waaye xam nga ne lii du gàmm wala nga dem képp bari na ci ñoo xam ne bokk yi ay sinap ay photo wu dégg nga ay nanga moo leen fa yóbbu ci barab yi ni gàmmoo kenn ku ci nekk boo demee war ngaa def teewal sa xol li la indi ci barab bi ku dem Tiwaawan war ngaa teewal sa xol li la indi tax nga ñëw Tiwaawan ku dem Touba war ngaa teewal sa xol li tax li la indi Touba ku dem Kaolack noonu ku dem Njaasaan noonu ku dem faneen noonu la la fa indi mooy dundal guddi yonente bi sallallahu alayhi wasallam du caaxaan du folklore moo tax mu ne kon nga teg ko ci sunna taasimu bi sunna loolu day dalay tax dalay wamat baajana Maam Alaaji Maalik wax ne fa mawliduhu bi sharafun wa xiiru sharaf la tedd nga la nee na guddi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam saraf la guddi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam xéewal la guddi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ay ndaxañteef dong moo ci bari fa fi taasim in jaaxu sujun Maam Alaaji Maalik nee na màggal guddi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam faju aajowam ci kon ku bëgg sa aajo faju na nga màggal guddi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci kam ni nga xam ne noonu la santaane ñu màggal ko soo demee ci seen i mbindi ba tey Cheikh Ibrahim al-Kawlaxi bam naan yaa marhaban mawlidan bishran bihi nataqat bahaim nee na korog bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam gën a jamono bàyyi may sax yëg na mbégte xam na rasulullahi sallallahu alayhi wasallam tey ji gën na jamono bishran bihi nataqat bahaimu suma wax loolu nag sëñ bi koo xam ne kii ku yàlla bind moo tax mu bind la min nuurihi kulla nuuri shaati'un bi salaam nuuru nujumi wa nuuru samsi wal xamari nuuru nujumi wa nuuru samsi wal xamar leer boo gis rek leeru rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo tax Maam Alaaji Maalik wax na ko tey tashir ba nuuru bi ahaba ba nag te bii tekk bii tashir nga xam ne fii law lam yàlla si fa daal kaw ni yàlla ca leer googu nga xam ne moo gan ñëpp gan ne àdduna ka tax leer ga am nga xam ne moo tax ñu bind la law lahu maa xuliqat samsun wala xamarun bu dul wa rasulullahi sallallahu alayhi wasallam du bind ak jant bala muy bind weer kon kooku yi bokk yi di màggal ak guddeem lu am solo la Cheikh Ibrahima su wax na ci baytam yooyu ba tey ne kenn munta takk njariñ li nga xam ne moo nekk ci guddi rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam bokk yi korog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sañee jamono ay mbir yu bare bari xew na moo waral màggal guddi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci xurabaat yi gën tax ngay gën a bëgg rasulullahi ak bëgg di ko jege
waaye ni ñu koy màggale mooy li ma leen waxoon léegi jàng alquran di sikkar di tudd turu yàlla di jàng xasaayid yi di nettali xissa bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak xew-xewam loolu ne su koy màggale mu am ay xawaariq ay xarbaax yoo xam ne bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gën a jamono feeñ na ba nga demee delluwaat ci mbindu mag ñi kenn ku ci nekk da ngay gis na mu koy jàngale ci amul bamba nee na xawat xawaariq qad badat ani ruwaati sabatat ka misli naari utfiyat maa meexa i daqmi mooy sawar woon doon jàmm iwaanu kisri sadaa fiha wa qabri rufia samkun lahu fartafaa na wa sama almukarram seen xusuru ashara yooyu mooy pale yi nga xam ne moom lan defoon ak yéen daan jàmm yépp loolu it moom Alaaji Maalik waxit ci mañ mu am bu mag boobu waafat xalaa'iquhu wal xalqu xaaliqu lawlaahu ma shaa fam naan jammat xawaariquhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay xawaariqam dafa bari yoo xam ne nit mënu koo lim ca fi mu toll ngir jàng xam seen i mbind lu yomb la ndax mboolem niñ bind def nañ ko ay diwaan yii ñu ngi ci internet bi yii mi ngi ci makaasi bi ñuy jaay soo demee bu dee mbindum mam Ibrahima Niass al-Kawlaxi am na ad-dawaawin as-sitta am na jaami'ul jawaami' mooy mujalladaat yu mag yoo xam ne lépp a ngi ci diwaanu sax Alaaji Maalik Si diwaan bu mag mu xam ne mboo lu bari ci lim bind boo demee fekk ko ci xasida yu bari boo demee fekk ko ci ala yaa daxdaxoo ak xilaal saxab beeg yeneen ak yeneen ba ci wàllu urud ak wàllu miraas dégg wàllu ni ñu nekk ci jàkkaat jéeri bu ci nekk man boo demee da nga ko ci fekk faakihatu tullaab ak zajrul qulub ak yu mel noonu soo demee tamit ci mbindum Cheikh Ibrahima Niass kazalik fekk da nga ci fekk loolu lu bare waaye ñi jàngul ñii seen i mbind gëstuwul leen naka nga leen mel ne contesté te war a dem gëstu seen i mbind war cee xam lu bare bokk yi bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gën a jamono xew-xew ya ca am ak yan daan jàmm muy sawara ba ak fale xaysara ba ak yeneen ak yeneen koroog bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gën a jamono loolu lépp daal di raaf yonente boobu nag nga xam ne kuy dox ci kaw suuf suñ la bindee moo tax ñu bind la kenn ku ci nekk ci ñun la la war mooy nga warmal ko war ma ju mag te taxaw ci guddeem lépp loo ci mën nga def ko ci bu dee ko xam ne man yàlla dénk lu koy xéwal mu joxe ci ay xi fa ma taamana sayyi'a liman lahu qad qarra'a mubayyinan fa xabba'a xayraati ahli l-himam mooy nga yëkkër sa alal def ca Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu nee tamit fa kullu man anfaqa fi mawlidihi al-musharraf maalan bi xayri sharaf walaw bi qadri dirham fa innahu kaman xadar yawma hunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayran waral mutahhar yaa ngi mel ne ko fekk woon gazatu Badar ak gazatu Hunayn te yow fekk woo ko de waaye jëf jii moo lay may nga ab yool boobu kon jëf yu baax yii ak yi am ci biir guddi gàmm ku la koy bidaaloo bañal bokk yi ñoom nanguwul bidaa bu rafet maanaam bidaa bu rafet nanguwul dañ ne rek kullu bidaatin dalal wa kullu dalalin fi nnaar laysa kadalik ulama tafsir wal jari dañu wax ne laysa al kullu yi ci alquran du al kull du yëpp kull yëpp am la daa am yoo xam ne al kullu am la am yoo xam ne al kullu xaas la kull yoo xam ne am la ñëpp la matale lépp la matale waaye am kull yoo xam ne lenn lay atte waaye atte wu di ci def kullu bidaatin noonu la du bidaa yëpp ñoo xaraam déedéet bépp bidaa boo xam ne sos nañ ko ci diine te buñ xoolee mu dëpp diine su boobaa bidaa boobu lu rafet la jaxaw ñam jàngal quran jàng xaside sikkar tudd yàlla loolu boo demee ci borom xam-xam ne leen lu ci nekk lay njëriñam lan la koy wax kon fan la gàmmu nekk bidaa bari na lu noonu bidaa la yonent bi defu ko woon duñ ko def bari na la yonent bi defu woon ñoom ñëpp fi mu doon ñu ngi koy def te boo ngi demoon ci alquran ak sunna doo ko ci fekk waaye mënees na koo génn ci standard borom xam-xam yi génn nañ ko bokk yi ma misaal rek tuuti ceebu jën am na ci alquran ak sunna lekk ceebu jën amu ci ñoom ñi ngi lekk ceebu jën
yonente bi mu daan war ay gileem ak i fas gileem ak i fas a ngi ci tool kenn di nga doon ay oto la ñuy war ak avion yonente bi li mu daan dunde mooy ndox mu ñuul ak tàndarma ndox mu ñuul ak tàndarma képp la yonente bi daan soxna sam daa dund daana wax ne ñaari aswada yi nii képp la daan dunde ñoom ñi ku leen tegaloon ndox mu ñuul képp na leen weer bi wala insaan bi dunde leen ko ñu ne dañuy bëgg a dee bëgg ñëw rey sunna bida sun ñii fi nekkoon gën leen a sax ci sunna bopp kon nan lànk te bañ te xam ne yàq lañ fi nekk may defarun Cheikh Ahmad Bamba lan la wax lastu azali a'budul jalila ila mamatiya bi sunnati rasul li fekk maa ngi dund rek du ma sax mu ko dañ sunnati rasul lastu azalu a'budul jalila ila mamatiya bi sunnati rasul ci sunna rek laay sax kon ñooñu ñu ngi yàlla jox nañ leen gën a fonk gën leen waggar te sàmm suñ bopp nag ñun ñi nga xam ne ñoo lañu tudde al tasawuf bokk yi ñun ñoo mën a défendre suñ bopp xam nga lu ñuy défendre suñ bopp nan tax ba mag ñi liñ bëgg woon ci ñun mu bañ a nekk ci ñun bañ a fawee yoon yi tijaan bi bu mu fawee tariqatu Cheikh Ahmadou Tidiane yi murid bu mu fawee tariqatu Cheikh Ahmadou Bamba mooy lan dugal ci li ci bokkul bari na ci ñoo xam ne léegi li tax ñenn ñi tamit am fitu di ñu tudd wala ni ñuy wax dara ci ñun la ñooy fekk lu ci bokk ñu dugal ko ci ñooy tëgg ñooy fecc ñooy def nangam mag ñi wóotewu ñu tëgg wóotewu ñu fecc dina ju weex sar lan wax lan lu ci waay dugal yaag ci dugal kon ñun ñooy fexe sàmmal suñu bopp mag ñi seen bu bàyyi woon caaxaan yi bari na li dul dëgg bari na ba noppi ñu di koy askanal sëriñ si wala ñu di koy askanal suñu mag ñi ñoo ngi leen ñu tooñ te ci ñun kapp la nan tax nag ba lii nga xam ne ñu bokkul ci tarixa yi ñu koy xasa ñu génn ko ci suñu jëmm ba loolu bañ a nekk fii yàlla yàlla dafa dëgg ak coom rabbana atina fid dunya hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab wa qul mu'izan lana min sharri fi'atihi ma sharri famin wa sharri ayni allah wa sharri shay'in wa sharri khalqin intima ma'a jinni wa zawad ismi allah اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وما ذلك على الله بعزيز يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين آمين